asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak di leen ko baal di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko di ñaan suñu borom yal nañu boole defal jàmm defal ko réew mi tey nag ñu bëgg a wax tuuti rek ci li xew ci marché Ocass muy tiis bu metti boo xam ne man nga ne ñëpp la dal ndax ku fa amut place rek am nga mbokk mu fa am place wala nga am xarit bu fa am place te ñooñu ñaare lu leen dal rek mel na ne yow la dal ak i tamit muy lu doy waar loo xam ne daanaka léegi xew lam fay xew dafa jegeñe lool muy lu métte métti te it muy luñ war a jàngat te it luñ war a jug buñ ko mënta dakkalit muy sore ba egg ci lool loolu nag mel na ni du barab boobu rek ndax man nga ne Sénégal gi yëpp marché yi ci boppam wax dëgg yàlla li muy lakk dafa bari lool te mel na ne buñ ci defee ay jàngatit buñ ci jël ay matuwaay bu demee ay fan rek ñu bàyyi noonu mu sedd buñ toogaate ay weer mu dikkati loolu nag wax dëgg yàlla lu mën a ñàkk la ci lu mel ne lakk nga xam ne daanaka ni nit ki dajale woon ay at yu baree bari mën naa xëy rek yóbbu ko nga toll ca noonu wala boog mu yàqal la loo xam ne balam ko dawaat da nga sonn lool te jamono bi ni mu tëdde ak ni mu mel jafe-jafe yi bari lool lakk nag wax dëgg yàlla duñ wax ne rek yàlla ko dogal mel na ni lépp lu am rek yàlla ko dogal waaye yàlla dafa tël ay sabab yoo xam ne ñun doomu aadama wala ñun ñi nga xam ne ñooy dund ci kaw suuf si ci sabab yooyu lañu suñu borom di jaarale di awale sabab yooyu nag mooy tax boo sabab loo jaar ca yoon wa nga war a jaar yu baree bari du la dal wala bokk nam lay dale du metti waaye boo sabab lu wut nag bëgga teg loolu lépp ci suñ borom doo tàggoog naqar doo tàggoog ay jafe-jafe doo tàggoog ay gàllankoor ndax kat dafa am ab sàmmum arab bu mësa ñëw fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor ab gëleem bim ñëwee di nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko demal sa gëleem ga nag mu ne ko bàyyi naa ko suñ borom mu ne ko déedéet da ngay dem nga yeew ko ba noppi soo ko bàyyee borom bi subhanahu wa taala kon loolu mooy al axdu bil asbab ñëpp xam nañ ne lakk li ci gën a bari ci courant lay jóge ci fuite courant lay jóge ndax benn maam courant bi mën na am fuite lakk wala benn muy loo xam ne càggante doomu aadama la mu yor matière boo xam ne su laalee courant bi rek mën na indi ay jafe-jafe yooyu nag bokk na ci yi nga xam ne ay tàngalukaay laak nga xam ne ci courant lañ koy def ak xeet yu deme noonu wa illaa sax muy jëmmi doomu aadama bi ci ak indisciplinam maanaam ak ñàkk yaroom muy indiscipline di fooye sawara ci barab yoo xam ne mën naa am jiyee loolu day am ci nit ñi
xañ na sax jubluwoo ci taal ko waaye sag ñàkk indiscipline ak sag ñàkk bàyyi xel moom mën na la yóbbe loolu wala boog lu mel ni cigarette àll bi bari na daa yoo xam ne cigarette ci boppam megom cigarette moo koy taal wala boog nga doon jaaru fay ko te fay gi maana kiiwut maaselewut loolu mën naa xew wala lu mel ne sondel wala yàgg nañ ko dégg koo xam ne de courant bi coupé mu taal sondel wala sax barab bam nekk sondel wala lampe pétrole yi wala xeet yu demee noonu yëpp yu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax ndax dafa mën a indi ay jéeya yu baree bari wala sax ay liquide yoo xam ne tàngoor bi ci boppam tàngooru jant bi ci boppam mën na koo taal du caaga ne jëmmi doomu aadama mooy dem di ko taal waaye am na xeeti liquide yoo xam ne jant bi mën naa tàngooroo xam ne day daal di inflammé wu maanaam day daal di tàkkal boppam kon nga xam ne yooyu yëpp yu ñu war a jàngat la bàyyi ko xel rawatina ci marché yi ak ci barab yu baree bari ba ci kër yi sax waaye marché yi moo ci raw ndax moom bu ci jëyi amee rek day daal di metti waaw bakkan sax mën na caa xaj waaw kon yooyu yëpp ak gaz yi nga xam ne ñu ko war a yor ci kër yi yooyu yëpp dañ cee war di bàyyi xel bu baax a baax kon nag ñu ngi leen di mastawu bu baax a baax ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen alal ak nu mën a toll ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk di yëngatu ñu ngi leen di mastawu bu baax a baax di bokk ak ñoom tiis wi ni ma koy waxee saa yu nekk rek gouvernement bi ci boppam lu mën a am rek mooy jël responsabilité wala boog lu mën a am ci askan wi rek moom mooy premier responsable ndax moom lañ dénk suñuy pexe moom lañ dénk suñu alal moom lañ dénk suñu bopp ndax réew mi moom lañ ko dénk kon war na saytuwaat marché ba wala mën naa saytuwaat mboolem marché yi nga xam ne wax dëgg yàlla mel na ne duñ toog ñaari yoon ñetti weer te lu mel noonu amut ci Sénégal te loolu muy lu tiis ndax alal ju bare bare ca yàqu ñu saytu ko saytu bopp wax dëgg yàlla bu dee ko fii ay fii du courant yi rek koy def ñu defaraat ko defaraat installation yi wala ñu defaraat jëmmi marché bi ci boppam ba nga xam ne ay bouche d'incendie ndax mel na ne wax nañ ne ay bouche d'incendie ci boppam amu fa am nga loolu seen bi dansé la waaw te tamit wax dëgg yàlla lu ñu war a mën a defar la ndax marché bi li muy génn ci économiquement ak it daraja jëm am ci Touba ak it wax dëgg yàlla ak ni mu toll waroon na defar koo xam ne yu mel nii dañ koy moytu bu baax a baax bu mënta ñàkkit muy sore ba egg ci lool waaye mel na ne léegi wax dëgg yàlla mi ngi jege gu jégg dayo te saa yu nekk alal yu bare bare ñoo fay yàqu ñu dajaloo wax rek buñ toogaate ak ay weer bàyyiwaat mu mel na meloon wax dëgg yàlla loola lu ñu war a jugla am na nag ku may laaj ne ndax lu mel ni jinne dana lakk kër wala lu mel ni jinne dana lakk barab waaw waaye comme ni ma la ko waxee léegi rek lépp loo gis rek dafa am zahir am batin lu jinne du jinne yëpp koy def ndax xam nga ne jinne kenn du ko gis bi maana ñëpp mënuñu koo gis ci gàttal waaye am na ñoo xam ne yàlla may na leen ñu mën leen a gis wala ñu mën a jëflante ak ñoom wala sax buñ ko defee ñoom danañ xam ne lii seen jëfin la waaye ndax jinne moom lakkam dadul am sabab du am sabab comme ni ma ko expliqué sànq nga xam ne lii fuite électrique lay doon wala nit a sàggan ba taal ko mën a xeet yi dama noonu ndax jinne moom su koy def du am jeexit mën ngaa jàkkaarloo moom nii gis matelas bi di lakk ba ci yàgg mu fay ko nga wala boog nga fay ko nga wëlbati ko dem dugg ci waañ ba muy lakk nga fay ko nga wëlbati ko dem dugg ca saal ba muy lakk nga fay ko jinne ñaare noonu lay def wala ngay jékki-jékki gis muy lakk toiture bi soo ko fayee mu jàll dem lakk feneen loolu seen jëfin la waaye nag du xeeti jinne yëpp ko man ndax jinne yi dafa am façon am maanaam seen kàttan it tolloowul ak seeni pexe ak seen xam-xam waaye du jinne yëpp ko man du jinne yëpp mën a taal am na ñu ko man nag te ñooñu ñaare buñ koy def benn
da ngay ñëw dëkk ak ñoom seen kër te dëkk ga neexu leen ñuy taal kër ga di la fitnaal ci ñenn wa illaa nga tooñ leen tooñ goo xam ne dañuy mer wala nga tooñ seen njaboot ñu mer taal barab ba te ñaare ñuy yëngatu ci wàllu saaxir buñ ñëwee expert bu ñëwee duñ gis benn sabab buy wane ne fii war na am fiit wala war na am liquide boo war a mën a taal dara ndax duñ ci gis sabab ndax yëfi baatin la waaye yu mel noonu day am ci dëkk yi sax am na ci yoo xam ne ñaari jinne yi gis ñu ne dëkk bi jinne jee ko taaloon jaar na fi mu woo boroom xam-xam mu jëflanteeg moom wala boog mu def fa ay pàggu téefam ba dootu fa mën a jaar yu mel noonu day xew ci ay kër yu bari sax yoo xam ne dañ ci am ay jaar-jaar yoo xam ne ci kër lañ koy def nga xam ne dañ cay sonn lool ne nañu def ko waaye du tax jinne ja bàyyi la muy def wala muy xew ci daara wala muy xew ci dëkk àll ndax yooyu yëpp day am jinne yooyu ko man nag mooy xeeti jinne yi nga xam ne mën nañoo soppaliku sawara xeeti jinne yi nga xam ne mën nañoo soppaliku sawara ñoom ñoo mën a taal waaye du xeeti jinne yëpp ñoo koy man yeneen xeet yi xañ na mën nañoo jëflante ak yow ci beneen jëflante wulay lor waaye du bokk ak taal sa kër loolu da xeeti jinne yëpp ko man kon jinne it mën nay taal kër te yooyu bari ñu koy jàmbat di ñu ko wax waaye jinne moom mën nay taal kër ci lu dul sabab yi nga xam ne mooy faral di taal yenn barab yi liggéey tamit maanaam nit ki am xam-xamam boo xam ne boo ko tooñee mu taal sa kër wala mu taal sa barab loolu nit ki ci boppam mën na ko boroom xam-xam ci ko am xam-xam boobu moom it mën na ko rawatina ci ay yoon yi ñi jëfandikoo ci secret boobu ñu tudd falammaa tabayyana moom it ci ku ko xam mën naa taal sa kër waaye bu koy taal maanaam day am ay xadim mooy ay xadim mooy ki nga xam ne jinne lay doon sax yoo xam ne dañuy liggéeyal tur wi nga xam ne su boobaa boo liggéeyee da ngay liggéey ba pare jinne yi ngay yabal yow si jëmi bopp ñu defal la loolee nga bëgg ndax buñ ne wax xuddaam rek moom jëmm lay doon waaye fuñ tuddee rawaan nag xamal ne leer lay doon wala bokk fuñ tuddee xuddaam nga ne sufali lay doon wala fuñ tuddee rawaxaan nga ne wala bi lay doon wala bokk ci misaal nga ne fuñ tuddee xuddaam jëmmi jinne lay doon wala jëmmi nit lay doon fuñ tuddee rawaan nga ni xeeti sinfun minal malaika lay doon kon loolu moo leen xejjale te yooyu yëpp da ci am yoo xam ne dañuy xidmaal tur wi ndax comme ni ma la ko wax sànq rek lépp loo gis sabab lay doon benn mën ngaa gis sabab si mën ngaa bañ a gis sabab si waaye ala kulli xaalin borom bi subhanahu wa taala lépp ci sabab la ko defee kon ki nga xam ne dafa am sirru boo xam ne mën naa lakk kër wala mu lakk barab su defee la muy def ba noppi jëmmi loolee suy jug di ko def wala suy jug ñakay jug di ko exécuté moom du leen gis yow min jëm ci yow doo leen gis waaye almuhim benn xuddaam lañuy doon way na rawxaan lañuy doon suñ ne xuddaam nag jëmm lay doon benn li ci ëpp jëmmi jinne yi nga xam ne ñooy liggéeyal tur wi bu fekkee lu ñu war a tasxiir ci nit la moom ci boppam ñu tasxiir ko bu fekkee lu ñu war a def nit ki moom ci boppam mu dem def ko ndax bul fàtte ne jinne ci boppam dafa bari ay asnaaf ndax lii ñu tudd alxarin te alxuraan tudd ko bu bindaale ko doomu aadama nga xam ne du tàqali ko moom ba keroog muy faatu façon yi jinne la bokkut ak malayka yi nga xam ne moom la borom subhanahu wa taala booleeg doomu aadama mooy atiid ak raqib ak beneen malayka nga xam ne ñooy taxaw di wecceek xarin yi la yàlla booleel ndax dafa am yi lay xeertal ci lu baax yooyu ñaare rawxaan yi la suñu borom booleel la yi lay xeertal ci la bon mooy xarin yooyu
su fekkee tuubaguñ. kon loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax. waaw moo tax mag ñi ñaare buñ daa sanc barab wala ñu wala barab boo xam ne dafa bari ay jiyee comme yu mel nii daanañ ko càmbar nag ci ñaar yëpp. daanañ ko càmbar ci wàlluk baatin, la ca war ci wàlluk baatin ñu def ko ca. daanañ ko càmbar ci wàlluk zahir, la ca war ci wàlluk zahir ñu def ko ca. ndax am na xeeti ñaan yoo xam ne ak xeeti gàllaaj yoo xam ne ñaara su fekkee danga ko suur sa kër wala nga def ko sa kër wala nga wis ko fa, bu fekkee jinne ju yàq la moo fa ne, wala moo xam day imma day taal kër ga wala xeet yu deme noonu, moom da lay daal di abal su fekkee mënta bàyyi loolee muy def lu mel noonu. am na sama góor gu ma sa nettali ne lu bari nag duma nangoo jox misaal ci sama jëmm lu bare bari, waaye am na góor gu ma masa nettali ne dafa masa am kër gu masa dem. kër ga nag dañ ko jaayee at yu bare bari kër ga mënta jar te dañ koy jaayee lu yomb la. nee na ñu wax ma ko ma dem fa fanaan fa daal fay julli yaari rakka julee yaari rakka def la may def ñaan daal la muy ñaan ne bu tëddee ba xaaju guddi am lu jinne ji ñëw feeñu ko yor jëm lu ñuul kukk ne ko am nga chance, dama daa naroon a rey bu mu ñëwee, waaye nag da nga xam ne kër gi man maa ko teewoon a jar ba ba tey bis ni ki tey nag maa ngi génn dem. bi mu génnee rek dem bi mu xëyee wax leen ko neneen kër gi kat dafa am li fi nekkoon te moo ko téyee ginnaaw bi ay fan yu néew lañ ca teg loola jar. kon nga xam ne jinne ci boppam yooyu da koy def dafa bari ay gàllankoor te tamit yàlla dafa dogal ñoom ñoo ñu ëpp fuuf mën nañu fukki yoon te tamit yàlla may na leen loo xam ne ñun mayu ñu leen ko donte ñun ñooy seen xalifa, donte may gi ñu suñ borom may moo ëpp ñoom seenu may, waaye nag ñu may googee dafa laaj coono pour nga jot ci. may gi borom bi subhaanahu wa taala may doomu aadama moo ëpp lam may jinne yi, waaye nag doomu aadama bi bala caa jot loolu day laaj coono bokkut ak jinne nga xam ñaare seenu may ñoom dañ koy judduwaale. loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. moo tax di wutal barab yi ay muslaa yi ñu bari nag buñ ko wax dañuy yaakaar na xañ na xeeti campagne la yooyu, waaye dëgg la sax nit ki li muy yëngatu bëgg na ci dara, waaye nag bokk na ci ak yeete. bokk na ci ak yeete ñu bàyyi ko xel bu baax. kon ñu ngi delluwaat masaw mbokk yi nga xam ne ñoo loru ci lakk gi am ca barab ba, moo xam ci matériel moo xam ci jëmm. ñu ngi leen di masaw bu baax a baax di ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ca war a taxaw saafara ko ba loola dootu am nañ ca taxaw nañ ca war a taxawe, ndax mel na ni wax dëgg yàlla li muy xew jege na lool te loolu kon dana wane na taxawaay bañ ca war a am des na bu baax a baax. ñu ngi leen di jégglu bu baax a baax ci kàddu yi lu ci ñagas ñu xam ne du suñu jubluwaay ak ñàkk xam rek la, lu ci jub ñu bokk ko sante borom subhanahu wa taala. in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa